asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu del siwaat waxtaanee garab bu am solo boo xamante ne si miin nañ ko bu baax fii ci suñu réew mi ñu koy tuddee quatre côtés mu nekk garab boo xamante ne si dafa am solo rawatina feebar yi nga xamante ne si dafay laal mbiru jigéen wala boog ci wàllu fajum rab bokk na ci garab la goo xamante ne si fii ci Afrique la am nekk na garab goo xamante ne si fii ci Afrique la am Sénégal ak lenn ci ay réew yu baree bari mu nekk garab gu mag lépp la ñuy jëfandikoo ci garab bi moo xam xob bi la xas bi la wala reen bi waaye partie bi nga xamante ne si moom la ñuy ëpp luñ siy jëfandikoo mooy fruit bi nga xamante ne si moom ngeen gis ni bokk na ci feebar yu baree bari yoo xamante ne si garab bi daf koy faj ba mu wér wala boog baax na si trop bokk na ci asma daf koy faj ba mu wér boo ko boolee ak mbal nga di ko naan ki nga xamante ne si am na asma daf koy faj ba mu wér naka noonu it jabet moom it lu ci baax la dafay wàcce suukar moom garab gi bu fekkente ni si da nga ko booleeg xasu darkase ak xobi alom nga di ko naan dafa baax si ki nga xamante ne si dafa amee diabète naka noonu it dafa baax ci hypertension naka noonu it ki nga xamante ne si dafa amee yaram buy metti moo xam ginnaaw guy metti la wala ndigg buy metti bu fekkente ne si jël nga ko nga baxal ko moom garab gi nga boole ko ak xorom nga di ko dampe sa yaram naka noonu it mettit yooyu yëpp daf koy dindi ba mu set waaye it bokk na ci li nga xamante ne si fi lañ ko gën a xamee mooy mbirum jigéen lépp loo xamante ne si dafa laal biiru jigéen garab gi daf ci baax moo xam mbirum mbaax la ñi nga xamante ne si dañu am règle yoo xamante ne si dafay metti wala règle yoo xamante ne si normalul bu boobaa dañu koy booleeg xorom pole ñu baxal ko ñu di ko naan ñaari yoon ci bis bi incha allah wala boog ki nga xamante ne si règle am dafay faral di metti toujours bu fekkente ne si 3 jours avant muy gis règle bu fekkente ne si jël na 4 côté bi mu di ko baxal boole ko ak xorom pole di ko naan suñu borom mën na ko musal ci mettit bu tar boobu naka noonu it ki nga xamante ne si ay trompom dafa buuse lii mën na ko delloo si ba mu wér dafa baax it ci kis daf koy reesal daf koy faj ba mu wér naka noonu it dafa baax ci fibrom naka noonu it ñi nga xamante ne si dañu amee infection urinaire lii it nekk na loo xamante ne si lu ci baax la dafa baax it ci ki nga xamante ne si kanamam dafa am xeet ñi nga xamante ne si seen kanam dafa am xeet bu boobaa mbatta lañ koy booleel muy cassia alata moom nga koy booleel bu fekkente ne si jël nga benn fruit nga daggate ko jël benn ngëb ci mbatta muy cassia alata nga baxal ko nga di ko raxase sa kanam xeet googu ci nekkoon mën na nekk loo xamante ne si day daj ndaka noonu it bokk na ci garab yi nga xamante ne si nit ki mën na ko jëfandikoo ngir am doom mais bu boobaa it mbal nga koy booleel nga di ko naan suñu borom mën na la dimbali nga am doom waaye it jigéen ñi nga xamante ne si xëy na seen ñàkk am doom li ci ëpp dafay laaleeg mbiru rab heure bu ñu ëmbee day tuuru day yàqu wala bokk du ñu jot a àgg si ëmb mag ñi garab gi bokk na ci li nga xamante ne si daan nañ ko jëfandikoo ngir saafara loolu waaye nag bu boobaa dafay am ay aaya ci alquran yoo xamante ne si dafay ànd ak moom mais bu boobaa ki nga xamante ne si moom rab moom moo koy teree am doom suñu borom mën na ko dimbali ba loolu mu jeex ci moom tàkk naka noonu it bokk na ci garab yi nga xamante ne si dañ koy jëfandikoo ci wàllum fajum rab dindi liggéey ci doomu aadama bi naka noonu dindi cat mais bu booba am na yu baree bari yoo xamante ne si dina ànd ak moom naka noonu it dàq reb ci kër moom fruit bi di quatre côté bokk na ci li nga xamante ne si baax na ci trop mais bu boobaa cuuraay nga koy def nga boole kook xiltit ak faasuux ak xaatimu Suleymaan kër goo koy suur bépp rab boo xamante ne si dafay yàqu dafay toxu nu mu gën a gaawe kon garab la goo xamante ne si gis naa ne ñu baree bari commencé nañ ko miin ñu baree bari commencé nañ ko bàyyi xel waaye ay njariñ a ngi ci yoo xamante ne si kenn xamul nu mu toll kon nañ ko gën a fonkaat ñu bàyyi ko xel bu baax a baax maa ngi leen di jaajëfal dig daje beneen yoon incha allah waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.